asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu maa ngi nuyu waa daara ñëpp rek ci leen bala xaq baax ci dog-dog boobu nag naa fa seen àggal laaj suñu Babacar dafa yaa ngi laaj ba xam nit ki tukki ci waxtu koor ndax bis bi tukki rek lu dul woor wala mën naa dog boobu muy ñëw waaw mën naa dog boobu muy bañ ko ndax daante ruxasu safar mooy yi nga xamee ne bu nit ki tukki boo xam ne distance bi mu soxla mat na ko te mooy samaaniyatu wa arbauna miilan loolu nag ñi wax ne mooy juróom-ñaar fukki kilomètre ak benn ñi wax ne mooy juróom-ñett fukki kilomètre ñi juróom-ñett fukki benn ba noppi tukki bi doon tukki boo xam ne du mooy tukki bu dagan la boobaa dagan na nga jëfandikoo mboolem roxas yu ñu lay jox ba ngay din siwaat lu dul nag nga am yéene barab ba nga jëm doon si dëkkuwaay na mi doon si dëkkuwaay mooy sa kër la fa nga dëkk wala boog du dëkk boo dëkk waaye am nga fa soxna joxe jot ngeen a wéet wala du dëkk boo dëkk amoo fa soxna soo jot a wéetal waaye bi ngay dem jàpp nga da nga fa am ñeenti fan bu lu ko ëpp waaw moom booy dem ci yoon bi comme que distance bi mat na loolu ñu wax ci tukki rek mboolem lu xas safar yëpp sañ nga ko muy woor ñàkk a woor ak di wàññi julli boo dee ba àgg nag ngay woor di matal say julli boo fa jógee waatee tàmbaliwaat dog sa koor di wàññiwaat ay julli noonu daal lay demee bu fekkee nag maanaa kuy tukki dem benn fan ñaari fan ñetti fan wàññi ko waat moom ruxas safar yi ni mu ko defee ci yoon noonu la ko bu àgg ci dëkk bu mu fay jógee waat incha allah wallahu taala ahlam bi sawaab